الحمد لله على نعمة الإيمان به وشرف الإسلام له والصلاة والسلام على صفوته من خلقه هادي البشرية إلى خير البشرية وقائدها ورائدها على طريق سعادتها في دنياها وأخراها سيدنا محمد بن عبد الله. نشهد أن هذا النبي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته الذين هم أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi sant yàlla bu baax ci baaxe gi munu baaxe leen yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal lii ñu tuddee Ndanganar TV ñu leen ci sant bu baax waaye di sant yàlla moom mi nu may ñu fekk jataay bi te muy jataay bu baax di jataayu yiw di ko santit ci may gi munu may baaxe gi munu baaxe ba nu xam ne lu baax la waaye itam baaxe gi munu baaxe ba nu am bëgg-bëggu toog ci jataay bi di ko sant itam ci may gi munu may kàttanu ñu mën ko teewe yooyu yëpp dafa di yu am solo. benn philosophe bu ñuy wax Socrate dafa musa wax ni al ilmu huwa asaasul fadila fa mata arifa al insanu al xayra faalahu wa mata arafa sharra taraka. dafa musa wax ni xam-xam mooy baasu ngëneel ne nit ki su xamee lu baax rek daf koy def waaye su xamee safaan daf koy moytu. am beneen philosophe bu ko weddi bu ñuy wax Émile Bourac mu ne xam-xam doyul baasu ngëneel. nee na xam lu baax rek du tax nit ki def ko waaye xam-xam day ànd ak bëgg-bëgg da ngay bëgg lu baax li soo ko def. waaye gis nga falsafa mooy li ngeen di wax philosophie et ni ko diine di ëmbe xam-xam doyul baasu ngëneel faaw nga bëgg mais xam-xam xam nga ni lii lu baax la bëgg nga koo def it taxut nga mën koo def moo tax lépp dugg ci biir waxu et al imam Abu Hamid Muhammad al Ghazali mu wax ne mu ëmb lépp ci kàddu yu néew mu ne an niyatu hiya al iradatu al ba'ithatu lil qudra al munba'ithatu an al ma'rifa wa bayanuhu anna jami'a a'malika la tasihhu illa ma'a qudratin wa iradatin wa ilm. nga ne nu muy demee mu ni fal ilmu yuhayyiju al irada wal iradatu ba'ithatun lil qudrati wal qudratu xaadimatul irada mu jeex. mu ni yéene mooy yéene soo ko déggee nee na mooy namm mooy bëgg-bëgg boo xam ni ci xam-xamu lay jóge xam-xamu koy jur te bëgg-bëgg boobu mooy yónni kàttan. mu ne lii leeral loolu mooy sa jëf benn lu ci mën a taxaw lu dul dafay ànd ak xam ak bëgg ak kàttan. xam bëgg kàttan ñu ne lu muy demee mu ne xam-xam mooy yëngal bëgg-bëgg bëgg-bëgg yónni kàttan jëf mën a taxaw. muy mbir yu yaatu yoo xam ne lu jàngale yu mag la ci diggante ñooñu waaye li ñu bëgg a wax rek mooy xam naa li ñu bëgg a waxtaane dañ koy ubbi rek du fi xaj buñ ko ubbee beneen yoon ñu mën ci def ay waxtaan
dafa am loo xam ni dañ ñu ci ñaanoon ci jamono yi ci ginnaaw ñu am luñ ci tàmbali woon di ci wax mën nañ ko tudde nag manhajul islah maanaam yoonu defaraat yoon wi kii soo pour defaraat li yàqu mu ngi fi li yàqu ba pare li commencé yàqu te ak yàqoom jeexagul waaye li nga xam ni dafa nar a tàmbalee yàqu naka la ñuy def ba jagal yooyu yëpp loolu moo mat a seet su ko defee ñu tudde waxtaan wi kon manhajul islah xool lan mooy xew ci àddina bi léegi ci li ñuy tudde tasarruf wala tashaddud takfir bi am reyante gi am mbon gi am te junj naa ko keroog mbon gi am te kenn ku ne di ko wax te kenn ku ne jàpp ni yow bokkoo ca te fekk na mën naa am ngay jàpp ni bokkoo ca te fekk yow yaa ne ca digg ba su ko defee yooyu naka la ñuy def ba jànkoonteeg moom jàmmaarloog moom ba xeex ko ba jële ko fi ba mu jàkk loolu la ñuy seet ma wax ni dañu am royuwaay yàlla moo ñu sàkk subhanahu wa ta'ala yónni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yónnee yamul ci yónni ko li mu ko yónni pour mu wax ñu ko ñu def ko waaye mu ne na ngeen ko roy mooy seen royukaay waaw sayyiduna muhammad la mu fi fekkoon muy bon yoo xam ni mën nañu jàpp sax ni moo yées li nga xam ni moo am ci àddina léegi bi naka la jàmmarloo woon ak moom ba tabax li mu tabax taxawal li mu taxawal ndax doole la woon ndax jaasi la woon ndax xuloo la woon ndax xeex la woon déedéet lan la taxawaloon jàngale la taxawaloon jàngale boo xam ni daf ko wutaloon béréb foofu la ñu war a xool tegaat fa suñ tànk cël kër benn waay bu ñuy wax al arqam ibnu abil arqam al maxzumi kër mu def këram centre boo xam ni fa la ñuy jàngalee fa la ñuy wootee mu fay dajeek saxaaba yi jamono joo xam ni la salaat wala zakata wala sawma wala xajja wala umrata wa innama qulu la ilaha illa allah julli amul azaka amul koor amul aj Makka amul umra amul waaye qulu la ilaha illa allah tuflahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax leen la ilaha illa allah rek ngeen mucc waaw foofu la ñu war a jël la ilaha illa allah boobu ñu jàngale waat ko xam naa nit ñi ñu ngi koy wax waaye dégguñu ko parce que itam la ilaha illa allah du looy wax rek di dem la ilaha illa allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ni nit ki koy wax bu xamee maanaam yi te topp ko ni mu ko war a toppee dootu bon nit kooku dootul bon waaw lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni benn sàbbaal yàlla bu jóge ci xolu ku gëm yàlla moo gën a diis jëbalu Uhud ca yàlla mais la ilaha illa allah ñu ngi ko doon wax nañ ko doon waxee léegi milliards doomu aadamaa ngi koy wax wala lu ko ëpp nañ ko doon waxee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko doon waxee ci jamono Aliou nañ ko doon bindee lañ koy bindee xaraf yi changé wul mën naa am sax léegi la bind bi gën a rafet mais lu tax jullit yi mënuñoo am ndam fenn ci àddina looloo ma taxoon parce que dama ciy joxe benn misaal yàgg naa di ko joxe mooy dafa am lu ñu tudde faux billet ci xaalis boo xam ni banque nanguwu ko ci ay tappale lañ ko defar ba mu niroog mu nekk billet ñaari junni wala billet junni wala ñaar téeméer moo xam lu mu doon niroog moom mënoo ko xàmmeek moom machine rek moo ko mën a détecter xàmmee ko mais du yow mi ñu koy jox waaw ñaari junni bu baax bi nga dem ak moom marché jënd say soxla ñaari junni bu bon boobu wuutewul ak bee de ci melokaan waaye boo demee ak moom marché waxuma la sax ñàkk la nga doon jënd waaye ba moytul police ngay fanaane
dafa mel ni laa ilaha illallah yi léegi noonu lañ ko mën a jàppee ak yu jëkkee su ko defee kon ñu xam ni laa ilaha illallah diine la. xam naa dafa mel ne seen émission yi comme duy gudd dañ koy tënk foofu bu ëllëgee ñu ubbiwaat ko jéem a jàngat nag xam lan mooy laa ilaha illallah ak naka la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawe woon ak naka la ko dunde woon naka la ko ay saxaabaam dunde woon ak ñun fi ñu toll naka la ñu mel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.